ICSIM Institute est un groupe scolaire composé de deux entités. Un lycée d'excellence pour les sciences et les technologies qui propose des formations initiales en bac technique, bac scientifique et bac technologie. Un centre des métiers pour la formation continue et professionnelle destiné aux jeunes apprenants pour les intégrer dans le milieu professionnel par des formations suivantes. En électricité, en mécanique, en génie civil, en informatique, en économie et gestion et en droit immobilier. ICSIM Institute propose pour la rentrée 2023-2024 des bourses financées par droit FPT en CAP électricité, en BEP électricité et en brevet de technicien en électricité. Rejoignez ICSIM Institute pour faire partir des techniciens qui vont changer le Sénégal en vous inscrivant au 77 684 1548 ou sur place à ICSIM Institute, route de fond de terre près de la traction des mines Djepel Derklé, Dakar. Matisse Cosmétique est dans l'avance des produits cosmétiques et parfumerie. Matisse Cosmétique vous présente sa toute nouvelle gamme de produits. Un produit meilleur, gun, am qualité de yom. Matisse Cosmétique dafa gestu ba xam li ngeen soxla mo andil len. Trois types de savon Matisse: savon teint clair, savon teint marron et savon teint noir. 5 jours, say tache, say imperfection, yep, da. Gamme cheveux, en 7 jours, tes cheveux poussent. Oui, en 7 jours. Sakara goudou, moufadila, tagale lak, bepou problème de cheveux. Et voici la gamme de parfum Matisse, parfum de corps, parfum de chambre. Churai, churai kergi, kergi, khay, nerni, aljana. Matisse Cosmétique et Parfumerie est à Pikine Immeuble, à côté du marché Savanette. 77 470 88 56. Matisse Cosmétique, votre satisfaction, notre obligation. Sandika bassa bir keur waaw nek na a table mamboy indi na len lu bass sa lo nam ci ay produits traditionnels lu ci melni xéru touba yu neex ay mbouraké yu ñu def ci anam yu sel si dem mali ay biscuit bouy ñom gâteau coco ak ay gâteau gerté ci ay pot yu am hygiène té rafet table mamboy bayiwul dara bo bëggé ay céréales araw fondé sankal tiagri table mamboy indi lako bassa bir keur ya xam nga nek Sénégal wala nga nek bitim rew table mam dina la fa fek livrer la ay produits yu set ci emballage yu tar table mam boy day noppal jigen dekir dog mam li épices mbakhalu salum la dangay tay sa tiep soti sa épices mbakhalu salum am mbakhalu salum ah li nak mo ci deso nokos amna ci table mam boy li mo noppale table mam boy da lepp la andi wat ci anam yu mucc ay ku ci beug hotel ci 78 663 19 31 da nga am ay tache ci sa kanam wala nga am ay tache ci sa yaram ay bouton rew cellulite wala ay ride Matisse Cosmétique idina len solution huile miracle huile miracle bi moy huile bi réparer sen peau dini sen imperfection yep ba sen yaram set bestak huile miracle dalay delo xale rafetal sa yaram gën ko rafetnir huile miracle est adapté à tout type de peau peau noire peau marron et peau claire En 5 jours, nga gis résultat. Oui, en 5 jours seulement, nga gis un résultat. Et xalé yi nénañu huile miracle kessé lañuy top té Matisse Cosmétique kessé lañuy jox sen bab. Matisse Cosmétique 77 243 57 26. Tay mom dama contane. Ma lay invité agn sa plat bi nga gëna bëgg à recommander. Ya. Ci ko ñu dem. Koy bi day la la waxe yow ta djeg be nga xam dafa am bus nopam dama nga invité ko ay man sour la mira lu xew la la yow nak ku mën fen nga tay la koy xam mira yow mérité wo sax ñu lay wol ba dina jox ay deuxième chance troisième chance mérité wo baxo non man comprendre moi mira tu parles de quoi yow da ngay doxal ñu bal nga ëmbël ñu bal ngay da ngay yaq def dëruka la yaq yow amul lu dima motalé ay waxtaan fan la motalé waxtaan ak fan la yaq sa dem yow ya dem ci ay da nga ne ko man dama frigide non kon yow ci ko lal manam man duma la bëggal dama lewet yow man kasse ma yegg banex wala bala ma ka yegg day metti dama égoïste manam mo bobu da nga bolé li ni yépp mala limal dal nga bolé ko def ko ben momuy frigide nga dem yobbu ko ci ay da jërëjëf nak waye xam nga lan la nit boy lek ak mom ta confiance bi amatu fa demal mu dem xam nga lan la bëgg papier de divorce yi mësu ñu ko dello mi sama armoire
ce soir même suma wacce dina ko signé bu fekke bu goma gis meuna yoni sama avocat mo indil lako ngi signé baax na nak non mais ayda waxul deug elle ment lolu waxuma yow man sama limay dundé sama jabar na dem diko wax ci mbéd bi man affaire yu wayé yoyu man dang ko xamé ok elle a essayé de me détruire réussir légui ñu wone na indat benen histoire inventoire pour ñeu yak sama dess yow après nga bu ko gëm yow kima jema ray ma recc pour yow buma jéku wat dina ma baal man dina ñeu wax limay seyek sama jabar sama diko wax ay jamaay gel je sais pas quoi yow mom def na lu muy def ba paré amu ci ndam mais no def mu tolanté yow il faut légui ma laj ben question vas-y mom nan la xam nan la def ba xam man lima nekk yeb sama ben neew sey mais waxul deug ay da waxul deug lim wax yak ko wax non mais nan la koy waxé yéssé non nga mel c'est pas mieux de divorcer d'accord na ko signé amul problème mais nak lutax man ma fenn ayda waxuma ko dara limu wa da ko inventer na la ko yombalal nak bu fekke lolou nga bëgg na ko def nabu Vas-y, je t'écoute. Wa do ma djégué touti ça. Non, fi baana. Wa rek ma lay dégg. D'accord. L'autre jour, cadeau yoni échangé won wala cadeau yuma djëlone yëm jëmele ko ci yow. Cadeau mo wara tay sama woté bi. Du cadeau yu tégginé. Cadeau waruma ko djël sa waruma ko sa xélat diko jëmé ci yow. Mais jappal na rek kaddu ko djumla kaddu badolo la motax nak dama bëgg nga djegal mat yalla tax nabu yo ken gënu la bi mu metti gisuma ken du début à la fin yaangi tok muñ nak raison pour té pourtant mënon nga dem dar dula ci fekk mais defoko légui nak dama bëgg nga baal ma djegal ma xamne dama djum am solo c'est juste que amna ay mots yo xamantane quand ça vient de toi mënul def lu dul metti sama xol ma djum rek parce que nak Moussa dama baye sama aduna yeb yaamako gëna xam dessetuma dara sama life bu wesso yow alors biñ mako waxé metti na ma torop sama biir xol buma la waxé deug rek mais ba tay rek man mënuma la jappal tamit parce que man ma la bëgg te dawuma ci dara te tamit je te comprends parfaitement kaddu yow doto jogati té sumay wax ak yow dina xolat may wax ak yow dotul amati ma ngi ci gëlu bax am a problème may dem ay gëlu ay ngi lay togu su ko kañ la ko gra non dama ci yow ginaar na tamit mo programmer lool la su ko kañ ya ci mi na na ba Wa defal ci surtout bon. Mira da s'il te plaît ma lay wo sambalek djelo ayda ñew na wax la di n'importe quoi nga gëm ko ayda bugul dul détruire sama digënté ak yow sama digënté ak yow neexatuko yow xam nga né arrangé won nañ lepp ba lepp jaar ci yoon légui ni ñu nekkat ci jamm neexuko mom pour mom bu nekkul ci jamm kene waru nekk ci jamm waro ko won gëm ngir yalla bo gisé sama audio tontuma répondre sama audio s'il te plaît nga jël sama appel merci
Allô, oui, Fatima. Ça va, alhamdulillah, je vais bien. Oui, on a un petit souci man ak mom actuellement. Aïda mo ñëwaat ci mom, raconté ko di n'importe quoi. Lu nekk mu wax ko, soosal ma lu nekk ci mom. Ba instant ni Mira nangotuma deglu, nangotu dara. En plus instant dafa bëgg accélérer divorce bu mo xon tégon nako ci souf, da ko jëlat néna actuellement divorce par force. Waxna lu nekk nak mais nangotuma deglu. Wa comme yow mën nga wax ak mom dama lay ñaan ngir yalla nga jappalé ma lo mëna wax ak mom nga def ko instant yow kessé la am comme solution s'il te plaît d'accord ok merci Fatima assalamu alaykoum alaykoum salam Cheikh Moussa ziarale tonton mba waxuma dara dedet yalla tere duma la wax dara naka yaram ni wa ñogi sante yalla bu baax naka fay bi nek ci yitere non la wa bien sante yalla baax na xale yi nabu waaw dafa genn de mais xamna nak du yag na leg mu ñew mais sank la genn naka yaram ni ñogi sante yalla bu baax yi sante yalla na sante yag allahumma amin ñogi jéggalu ci geej giñ fi xaw geej deug ay nek ci yitere non waye sa su na rek xel ma nga ci ñun ñu ngi lay ñaanal te di nga wër di nga gudd fan inshallah amin amin sa ba ay ram de sante yalla ba ay najay sante yalla bari nak alhamdullilah rabbil alamin mëna na fi gëna ñaaw ni waye nak dañ koy muñ rek anko di sante yalla bi mu ñu boole ak soxna su melni nabu nga xamne mom lepp fi lako fekk te muñal na mom yëngatu wut waxu ci dara motax mom rek lay sante bu baax diko ñaanal motax damay lumay way di ñaanal lu ne ne ko ñëk ñaanal na bu parce que sey kat la deug nak machallah jere jeuf tax suma ñëwon nga wax ci mom leneen safan ba suma genné dina yeddat sama bop waye soxna su baax li rek lañ koy doye waye dama lay sédel len rek sacrifice bu ne def nako ngir sa fever bi ay nak alhamdullilah rabbil alamin ba nga xamé lolou ñu dañuy sante yalla nak dañuy wara sante yalla bu baax buñu yalla maye wajur yu melni yeen yow tamit kenn du yow li yeb mëna na ci baña fekk de waye fo dégg sëriñ kuy ñaan kuy khatim kuy def lu ne pour wër gu yaram rek wo nga sa jarbaat ngeen jëngat yama yobbu fofu ko tamit yow ku bax nga ñu ci sante bu bax da di la baye kenn ki rek tons bu lolou wesso amna lo xamne bëggon na la ko ñaan nabu dom bu jigen la amul bu dul way juram rawati nak bu jigen bi dama bëggon lo mën donte yaang ci woon nga continue ko pour jubol la ñom ñaar do dal la waxon dina la ko ñaan nga def ko ko sey te jere jeuf alhamdullilah rabbil alamin ndax li ngay wax danaka sax nekkon na ci jéga yoy wa yow tam nit ku bax nga bo jëlé lol doli ko ci jere jeuf rek mo la war ma nga ci tank yoy te dina am inshallah jere jeuf li rek luy lek sport bu le senegal jere jeuf tass ci katanu yalla lol dina japp nit dina sot inshallah di def contane na bu ñewé nga nuyul mako di rek ah dit ko sene jaay jaar na fi dit ton xam na ñu def te kay yendu rek dama nek tay yité mais xamna do xaar bu ñewé ñi def dara taw solo am solo deng na ay te nuyul ma len daay ba deug de jere li jéggel mako de ah non jéggel na la voilà je comprends waaw ouais vraiment merci jere jaa Aïda, li nga def loko mo ne man la si parce que yi nga def dafa bari dafa bari de ok nan nga mo ne demé sama jabar dima fenal ah tan dama don fogg mom rek comme lima la waxone rek yépp ay bande annonce la
te gis nga 500 millions bo mako joxulé lu gëna pire lolu ngay gis motax nga dem sama jabar dima sosal wax ju ñaaw bu ne nga wax ko ne man mako wax man dama mësa ngang sama lamé sama jabar nan lay nekké ak mom bu féké affaire 500 millions bu yebbo bu ci def sa xel ta xam luma la jox dara tous duma ko la tous duma la ko jox ok kon nak sama waj lu ñëwaat rek xamal ni ci man la juggé lo sénat rek xamal ni ay dalax tu né nga da nga tak sa fit jënd fit ëmbël ma ba paré wara assumer sa responsabilité dima jaay jikoy ko bax ma la gëno doon ko bax bandi wo lepp lu may dund guddu ñu toll ni yappal ni faské ñew ma ci wéet lool day yomb xarit da nga égoïste yow must xalo muso bax te do musa bax ay do musa changer ma tay parce que yow sa dund jaxon rek nga bëgg jax dund jamour ñi ma tay te yow li nga umpulé ci ayda mo bari yow yaakar nga ne dang may tek li ma tek ma nek ci ay goutta nga teud ak sa jabar ngeen nek ci jamm non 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 day yomb buma ci souffrir lu toll ni tarfatal ay eh nopil ding ci souffrir lu ko raw la la wax door amna lumay set sino dotuma taxaw ak yow sax di ben ben ak yow té souffrance bi ngay wax ding ci wét par la force man li la bëggu eh na wax di jeex sax bu jeexul dang may door bu jeexul dang may door man ngay waxal di yëkëti baat di yëkëti loxo bës bo mo dooré ci kasso bi ngay fanan xayda ragaltuma dara ci yow dina lé parce que li ma doon ragal yépp yak nga ko tank bo tek nak mang sa ginnaw dama déclarer guerre xamane tu aura pure lu lèr la lay expliquer yow dé gissago dara sax bu yob bindal plainte bi légui xamal ni man ak yow dotul sédd dotul yom ta xol lu ndaw la la may yow man ak yow suñu beut wala ma deggat dara ci man rek barki yalla lu leer la lay expliquer dama lay éliminer yow bandi wo sax da ngay bandi bandi lu éliminer kay bir bi nak bu yobo nga xam fan nga koy wosiné ta buma ci tudati nal bi gisago dara sax beydi bandi wo Non. Naka fi nga demone? Wa, ça va, tay mom. Ça va très bien, gay. Alhamdullilah, dang ko jël sa. Si. Ya nit ko bax nga. Dégg? Alhamdullilah yow mom. Sino añ nga ba paré? Ay déggal li. Kumay défaral mañ? Ni ko ne sa fi défaral na la? Défaral mo dara, ma ngi ni añuma. Hamdou ko ci bi changer, défaral la nga lek. Fal na lek. D'accord. Dégg. Yalla ne kete kete ba son na bu sa telephone ba ngi son message rek de non di la nabu nabu oui voilà yo nabu li la eh merde té li lan la djuma li lan la eh li lan la nabu li ki la yo eh nabu nabu yo lan mo la bolé monsieur fall nabu fo demone monsieur fall bam nan la ki bi arrivé chez toi donopi nabu ya bonne suma la waxe lo wara wax nabu ya ñak jom nabu yo vrai tiaga nga ndegi nabu amo lay def sa borom keur febre nga tek fi dem di ciagoutu ji mais nabu ya bonne nek ndigu bere bere ciaga nga nabu ya bonne nabu bet nga ma nabu sama febre bi ma yakar ne yow ya ma gëna jégué ya ma gëna yërem nabu ndekiti li nga tok ak man yépp ya nga ndialo nabu ya bonne nabu ya imbécile nabu yo bere ciaga nga nabu tu m'as déçu nabu amna déception nabu amo loy def nabu amo loy def sama fièvre bi amo loy def nabu rousseau ragalo nga bayima fi dem di wori gour en plus nabu xamoul la may chance xamoul la may chance nabu tu sais bien bien xamoul la may chance mounuma déplacer wu ci dara motax ngay def li ni
na bu ya bon na bruslo ngama billahi dagam ya aram xam la sa baxul amo lo may fay budul li te xam nga luko waral wallahi xam nga luko waral. Nous sommes fiers de vous offrir une sélection de designs de plafonds et de murs sur mesure. Nos experts en architecture d'intérieur travaillent avec vous pour créer des designs personnalisés qui correspondent à votre style et à votre budget. Notre sélection de décorations d'intérieur vous propose une variété d'options pour transformer votre espace de vie en un lieu confortable et accueillant. Nous intervenons également pour la déco de votre boutique ou showroom. Nous sommes Adelux. Contactez-nous au 77 850 58 84.